asalaamaaleykum mbokk yi teel a àjjuma juróomi fan ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróomi fan dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci àjjuma ji rafetul ñaanuk bis bi yow yàlla muy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sag topp allahuma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik allahuma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu masaana gis lu mu bëgg day wax alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihat saa yu masaana gis loo xam ne bëgg ko day wax alhamdulillahi ala kulli xaal xadis bi ibnu maaja nettali na ko an aishata umul muminina qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida raa maa yuxibu qaal alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihat wa ida raa maa yakrahu qaal alhamdulillahi ala kulli xaal rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h33 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett tisbaar 13h40 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli si Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin